mbiru boppam accomplissement ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko yëfam waaye loolu mooy ndam bi mu am ci Orient waaye ndam bi mu am ci Occident mooy la mu waxoon ak tubaab ba ne ko jiitu ngeen ma ci jëmm yi ma jiitu leen ci xol yi mooy lim leen waxoon aussi ne leen maa hindakum yan fadu jàng naa ko mooy mënu leen a am pexe ba ma yittewoo dara ci yéen daal ni leen man yàlla suñu borom rek moom moo xam sama mbir moo amee sama mbir xam gi mu xam sama mbir it doy na wëlis ma koy sàkku dara ci moom loolu li may wax dafay duggaat ci politique ak éthique barki démb dama am waxtaan bu ma doon def ci fële ci centre ville ci benn waxtaan bu ñu amoon avec les jeunes yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu politique ma ne leen dalal leen seen xel li ngeen war a am ci kaw suuf yépp suñ borom faggu na ko ba noppi wa ma min daabatin fil ard illa alallahi risquha li nga war a am ci wërsëg suñu borom faggu na ko ba pare may leen Cheikh Ahmadou Bamba nag jàngalewaat lu gën a am solo leneen loo xamante ni lu am solo la mooy an nafu wa durru min ar rahman mu ne leen njëriñ ak lor da ngay dugg politique da nga ànd ak engagement politique am koo àndal mais na la wóor ne njëriñ sa njëriñ ak sa lor nekkul ci loxoom kon bum la tax nga nekk nervi bum la tax nga saaga koo warul saaga bum la tax nga fàtt sa waxtu bum la tax li nga xamante ni moom nga war sa digganteeg sa bopp nga matal ko sa digganteeg sa morom nga matal ko sa digganteeg sa borom nga matal ko donc politique suñu ko waxee ci ni ngeen ko xamee yéen ñépp mooy nan la ñuy def rek ba société bi ba pénc mi jag nan la ñuy def ba kenn ku ci nekk fii du xool lan la ko caaroy defal waaye danaan man lan laa war a defal caaroy ba pénc mi jag éthique bi mooy yitte bi nga xamante ni dina ko am ci sàmmonte ak ngoram ak diineem du ma jëli définition éthique fenn ci tubaab yi ni ñu ko définiré fii rek laay yem ci ni ko gaay yi définiré te lu ñuy jéggaani tey rek sunu gaay yi définir nañ ko ba pare keroog laay wax ma ne ñu bari tey dañuy naw Nelson Mandela trop mu am mérite loolu nag ndax 20 fukki at ak juróom-ñaar lañ ko tëj kaso mu xeex bay bëgg a dee ci régime boo xamante ni apartheid la tuddoon ñu ne nit ku ñuul yi amu leen droit amu leen benn nga xamante ni boobu toll nañ ci Afrique du Sud am na bus yoo xamante ni wala place yoo xamante ni dañuy def Europeans only nga xamante ni ku dul nit ku xonq rek waroo dugg fii waroo toog fii waroo def nangam mu xeex ko bay bëgg a dee ñëw ci mandat bi mu ñëwee jël pouvoir def 5 ans daal di démissionner bàyyi nguur gi ma ne leen ñun dañ koy yéem te xamuñu ne la révolution torodo bi ko Thierno Souleymane Baal defee daf ko def ba noppi ne man sax du ma exercer pouvoir daal ne Cheikh Abdoul Khadir kat ñëwul nga exercer pouvoir bi